abonneel suñu chaîne diwaanu Shakor TV télé bi leen di jox ay lépp loo xamante ne mi ngi xew rek ci diine télé baa ngi ciy dox mbégteem bu am solo kon ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci diwaanu Shakor TV. dañ si jiital ki nga xamante ne bi tey amaana bu ñu demee ba léegi lépp ak si biir wala loolu sabab boo xamante ne bi tey képp ku fi mënti ñëw ba jëriñoo ci yàlla ci moom la lépp jaare muy seen baax di ko siyaare bu baax di ko ñaanal lu dul fan ak barki sa ngi nag kon mbooleem loo xamante ne ni yéeneem la woon ci biir yàlla suñu borom bi lépp nit ko ñu jariñoo ko moom dund ko moom comme ni nga xamante ne ni coono la woon ci moom mu daan ko daj ci yàlla ngir doomu aadama yi yëpp yàlla ci seen kon nag sa baaw ñu ngi siyaar bu baax di la màggal di la ñaan lu yàgg rek ci wér sa ginnaaw bi ñuy siyaar suñu yaay di yaay wax nga xamante ne ni tey amaana mën nañu wax ni bu ñu demee ba ku juddu baax rek wax dëgg ne yàlla dañuy seede rek ci kàddu bu baax nga xamante ne ni ci làmmiñam lañ ko déggee mooy sang ñaan mu seede ko wér ne képp ku juddu baax rek amaana ci moom la bàyyi ko nga xamante ne jaar na ci jaaruwaay boo xamante ne dama ne képp kuy soxla war nga mën a jël ci moom référence mu ne jaar sang ñaan moo ñu ko wax mu ne jaaroon na ci tànk yi nga xamante ne nii maam Jaara fa la jaaroon ak ka nga xamante ne moo nekkoon waaye maanaam borom këram muy maam Omar Anta Sali Mbacké mu ne ndax demoon na ba bis daan dégg ci kaddu ñu naan góor yàlla mu ne ba mu demee ba dégg kaddu googu mu doon lu ko jaaxal mu laaj ko ba mu ko laajtee mu ne góor yàlla mu ñoom Serigne Touba ñoom Baye Niass ñoom Limaamu Laay mu ne keroog la ko wax xamal ko ne ko moom ci jëmmi boppam moo ko wax ne moom ñooñu la bëgg a am kon yaakaar naa ko dox ba ak si barab bi xam ne lam ñaanoon yàlla wala la ma xamante ne ni jublu woon na ko ci borom te yàlla suñu borom may na ko ndax dugg ci barab fekk ñëpp juddu ñëpp di dund yàlla ñëpp xam seen borom ñëpp di béggee yàlla loolu du jafe mën naa ne képp ku mënti doon wala barab boo mënti dem bëgg nañ ko waaye mënuñ ko am kon nag lii sens la sens la ngeen judd ci barab fekk ndey ak baay di dund yàlla sens la judd ci barab fekk ñi nga xam ne ñoo la fa judd di dund yàlla mën la cee dooleel mën la cee dëgëral ba keroog bi nga xamante ne tey ci ngay màndi ci yàlla suñu borom kon nag mënuñoo agsi fii te duñu teewee jotaay bi nga xamante ne nii li ko sosoon mën naa ne kóllëre may faral di wax ne kóllëre ngor rek moo koy matt te man dama naan référence képp ku ko am war nga mën a xool bu baax li nga am lan la yéen ay référence leen ci yàlla billaay wallaay wa minallaahi sama njëlbeen dama ko waxoon te ba tey dama koy féddil ci ñi naa ko wax fu nekk nga xam nga lu tax man képp ku sang ñaan wax ne baax nga yow baax képp ku sang ñaan wax ne demal baax nga yow baax te ci lan la ñam laa dégg mu wax seede ci jëmm ji suñu tànk ba ci barab bii nii li ko sabab loolu wax ñu dégg moom sang ñaan muy seede ci biir kër gi maanaam dañuy seede ñu mat ci yàlla mu ne def na fi loo xamante ne nii tey liñ ko doon yaakaaree mooy ci gox ak gox wala ci dëkk ak dëkk mu ne ci benn kër la ko def loolu yëkkati suñu tànk ba ci barab bii nii tey mu doon loo xamante ne nii amaana boo duggee sax ci kër ñi nga xam ne ñoo sos diine boo fa àggee doo ko fekk ndaxte yaakaar naa ne tey yéen ñi toppee ci doon ci rakk wala yéen ñi toppee te maanaam doonul ci deret yaakaar naa ku ci nekk boo toppee li nga toppee lan lay yàlla suñu borom kon nag wax dëgg ne yàlla sang bi ñu ngi leen di ñaanal leen yàgg rek te ànd ak biir ñu ne suñu ci targi billaay wala wa minallaahi te fu nekk dañ ko fay ñëwee wax te sax nañ ko wax te amuñ ko ñaan wax ndax lu tax ànd ak yéen nag ñun ñeme loolu
waaye ci lu jub ci lu aw yoon dañ ne nit nag bu fekkente ne nii defal nañ la lu baax dañ naan da nga ko war a wax amaa bi ni'mati rabbika haadis mu ne ndéem borom bi defal na leen xéwal mu ne wax leen yàlla mënul defal doomu aadama bi xéwal bu gën a rëy dajale la ak sa maanaam mbokk doomu aadama mu mun di la soñ ci sa bopp mu mun di la dimbali ci sa bopp bu nga am sa bopp mooy li may waxtaane jamono yi passé ma ne dañ ne Sénégal am nañ indépendance ma ne waaye képp ku bëgg a am indépendance da ngay ñëw biir kër Cheikh Moussa li sabab bis bi nga xamante ne tey yaakaar naa ne moom la ñu jublu ba mboolee ko xam ne taalibe Cheikh Moussa nga yaa ngi yëg ci sa bopp ne am na lu jub si am na loo xam ne mu ngi jub si te mu leer na la war nga cee mën a def sa lépp li ko sabab mooy jox nañu indépendance boobu nag moom la tasaare ci àdduna bi ba fépp foo dem ñi nga xam ne ay seex lañ di ko fa wéyal indépendance boobu mooy am sa bopp ñii képp ko laxasoo ak ñoom képp ko jaxasoo ak ñoom ñu def ci yow indépendance ñu may la nga am sa bopp boobu mooy lan mooy ñu yeela ci yàlla ba nga yeewu te boobu nga mën a nax mooy ñu yeela ci sa bopp ba nga yeewu ba fépp koo mën a dem jëriñu ci sa borom subhanahu wa taala kon nag yàgg leen ci loolu ak sa nga sa Souleymane ginnaaw gi nag amaana fii kàddoo mooy li nga xamante ne ni bokk nañ ci yàlla te li nga xamante ne benn jubluwaay la muy yàlla suñu borom li nga xam ne benn jubluwaay la muy benn bis bi nga xam ne ci lañ jëm nga xamante ne nii dañ ne imaam al akbar bu xesee wax ci rek mun nañ ne mat na waaye ku ci nekk li nga war a def moo yëkkati sa tànk teg ko ci maanaam moom fa mu teg tànkam ma dégg ko mu wax ko mu ne siyaare bi daf cee def jëf ju rëy te loo xamante ne ni tàmbale la ci boppam moom sang ñaan mu ne nag daaru la ñu am dañu jaay suñu yére yi kon kooku yaakaar naa day soññ kooku yaakaar naa mu ngi jàngale ak ci dayo bi mu toog ak ci maqaame bi mu am ba noppi wàccaat ci terrain bi di jàngal ñi nga xamante ne nii ñoom la yónni di jàngal ñi nga xamante ne nii ñoom la samp di jàngal ñi nga xamante ne nii ñoom la yebal ngeen ñu dem tasaare ji xam-xam bi kon yaakaar naa képp kuy taalibe war ngaa mën a takkaayu ci laxasaayu ngir lan li nga xamante ne def na ko ci yow may wax ne daaru nag mbooleem kuy taalibe ci jotaay bii amoo fa cër déedéet mbooleem koo xamante ne ni ci ñun ñii la amul fa cër déedéet daaru xam nga kan ma fa am cër sa nga ñam billaay walaay wa minallaay jëmm ji ni li ngeen daan wax léegi mooy dëgg moom mooy seen baabu laay billaay walaay wa minallaay gis nga kër boo ko jaaree feneen fa ci buntu bi ñu yuuxu la sàcc kon bu ngeen buggee jëggi jëmm ji dem ci sanga ñaan da ngeen di juum fii ngeen am waaye moom dafa am fu mu am fi mu am mooy ci sang ñaan yi dafa am fu mu am mooy Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daal moo tax mu ne bis boobu bisam la moom sang ñaan dafa woote ngir képp koo xamante ne ngor mu ngi ci yow nga takkaayu te laxasaayu ngir ñëw jow dooleel ko ngir mu dem siyaare ji sangam bu tedd ba yaakaar naa nag moom bu woowee ay taalibe woo seeni taalibe kon bu fekkente ne ni moom bëgg na am ndam ci kanamu sangam ay taalibe ñoo ko fay may ndam waaye ay taalibe buñ ko fa naree may ay ndam yéen ñi nga xam ne yéen ay taalibe yéen a ko ciy may ndam kon instant bii ni mën naa ne toogaay waratul am nelaw waratul am amaana sa lekk ba suur waratul am ngir lu tax li nga xamante ne nii tey def nañ ko ci ñun ba mu leer ñu ne buñ ko ñàkkoon bu fi jógee bu ñu dee safara lañ jëm ngir li nga xamante ne ni tey dimbalee nañ ñu ko te yaay ak papa mënul ñu ko ngir li nga xamante ne ni tey dimbalee nañ ñu ko te mag mënul ñu ko rakk mënul ñu ko loolu nag ku amul ngor ku nekk doo fiddali ko lëre boobu gis nga da nga ñàkkoon yàlla ñu jox la yàlla amul lu ëpp doole yàlla kon lépp loo am ci kaw suuf ba nag koo tollale ak yàlla suñu borom da ngaa yëngu li ñu def ci yow ku yëg di nga yëngatu nag ku yëg ku nekk da ngay yëngatu waaye doomu aadama bi ginnaaw bi nga uysee yàlla lan nga war a mën a yëg yàlla la dama ne ay taalibe dañ ma kaa laaj samay taalibe ne kaddu gi nga xamante ne nii góor bu baax yëkkati na ko moom Oustaz Samba Diallo mu ne képp koo xamante ne nii yaa ngi julli bàyyi nga julli te àgg koo ci yàlla mu ne yéeféer mu ne waaye saa yoo àggee ci yàlla wéy di julli mu ne ab naa féqal ma ne lii ak a neex a dégg
billahi wallahi wa minallahi boo demee nag ci ko amul dégg nag dafay yaakaar ne allahu akbar bi la waaye bu dee foofu la kon ñëppay daal ndax Serigne Touba dafa àggoon ci yàlla te di ko def Baye Niass dafa àggoon ci yàlla te di ko def Serigne Cheikh Moussa dafa àggoon ci yàlla te di ko def Cheikh Souleymane Niane dafa àgg ci yàlla te di ko def kon ban julli lañ la naan boo àggee ci yàlla wéy di ko def am naa feexal la déglu julli lan lañ la ci wax buñ la ko firilee dañ la ne inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar loolu lépp nag li ko sabab mooy bis bi nga xam ne moom la ñu jublu ci muy daaru bi nga xamante ne tey ci lañ dimbalee suñu sang mu dimbalee ñu si ba ñu mun a yëg suñu bopp mu ne inna salaata tanhaa naka julli day dindi ci yow ñaawte lu ñu sib waa léegi déglu bi nga accès sang bi lan nga wut si moom xanaa du sa melokaani moo la ni nga mel doyut la sa melokaanu yaay doyut la papa bu papa doyut la bu sang bi moo la doy da ngaa ñëw ci moom ngir mu dindi mboolem xeetu ñaawte ak lu ñu sib kon déglu aqiimu salaata li zikri lañ wax jug leen taxawal julli ngir ngeen tudd ma man yàlla ngir ngeen tudd waa léegi soo taxawalee julli ngir nga tudd yàlla suñu borom keroog ba nga accès sang bi lan nga def aslamtu nafsi da ngaa ñëw ngir jébbalu ci yàlla kon jébbalu googu mooy jokkoo ak sa borom hey dañ ne julli mooy jokkoo ak sa borom sooy jokkoo ak sa borom fooy jaar ci tabax yi la wala ci garab yi wala ci fas yi wala ci mbaam yi ci sang bi ngay ñëw ngir jokkoo ak sa borom kon keroog ba nga ñëwee ci sang bi ngir jokkoo ak sa borom keroog nga tàmbale julli mu jox la laa ilaha illallah ngir ngay dàq di saxal dégg nga ko laa ilaha illallah ngir ngay dàq di saxal julli gi ñu ne la day dindi ñawte lu ñu sib ma ne la dindi ak dàq lu ñu wute benn la kon dañoo déggul julli gi dëgg moom mooy nga ñëw ci sang bi nga jokk ci moom looloo waraloon sahaaba yi daan rey yéefar yi ngir ñu ñëw jokk ci yonent bi ndax yonent bi moo nekkoon julleekaay yonent baa ngi nii jógul fi Muhammad moo nekk nii toog jógul fi kon julli ga sahaaba yi daan def ci moom ngeen war a def ci jëmm ji waaye nag saa yoo ñëwee ci moom mu jox la laa ilaha illallah nga di ko sikkat di dàq di saxal bu ñu ne war mat na yow ñu yóbbu la ci sa borom gindi la sa diggante ak sa borom ba nga àgg ci yàlla billahi wallahi wa minallahi saa yu la ne jàkk nga àgg ci yàlla te mën faa def lu ñaaw ak lu ñu sib ab naafiq sang bi da laa tarbiyee ci yàlla jox la laa ilaha illallah boo xëy bis mu gindi la sa diggante ak sa borom laa ilaha illallah googu li taxoon mu jox la ko mu ne da nga doon dàq di saxal loolu la julli doon def ci yow li moo tax jàkkee jumaa yàlla te nit ñi mënuñ bàyyi lu ñaaw ak lu ñu sib ci sëñ bi ngay ñëw mu mën la cee dimbali léegi nag kon bu la sëñ bi dimbalee ci loolu ba nga àgg ci sa borom boo wiyaatee ci nekkaat loolu di dàq di saxal ab naafeq nga ma ne kon kay lii neex naa dégg kii julli mooy ki ñëw jokk ci sang waaye nag ki nga xamante ne ni tey àgg na ci yàlla mooy ki sang bi gindi ci yàlla suñu borom nga mën a wéetal yàlla saa nga àggee ci yàlla est-ce que laa ilaha illallah bi di sikkat yaa allah yow yàlla yow la waaw noonu naan yow allah yàlla yow la yaa allah ba pare dafa def lu ñaaw lu ñu sib kon ab naafeq nga yaa ngi wéy di julli mooy da ngay dindi lu ñu ñaaw ak lu ñu sib kon nag képp koo xamante ne nii tey wuy si nga sang bi ba mu la jox laa ilaha illallah jamono jooju noonu yaa ngi julli waaye heure boo àggee ci sa borom ba ñu gindi la sa borom nga sax ci Allah jamono jooju noonu li war a sa bopp mooy que ne ngay kennal yàlla képp kuy kennal yàlla nekkatul ci lu ñaaw ak lu ñu si ngay kennale yàlla waaye ci ngënal ak njub ngay kennale yàlla kon képp koo xam ne sang bi dimbali na ci yàlla ba nga àgg ci yàlla mun a saxaat ci loolu bu ñu ne la jàkk mun na seetal lu ñaaw ak lu ñu si jàppal ne julli dafagul ci yow dara mooy jokk gi dafagul ci yow dara jokk gi li muy def ci yow mooy que nga jàll saa yoo jàllee nag wute nga ak naafeq loolu taxoon naafeq yi nanguloon nañ yonent bi sahaaba yi xare woon nañ ak naafeq yi ba ñëw jébbalu ci yonent bi mooy ñëw jébbalu mooy ñëw julli si ba pare ëlbatekuwaat bu guddee ñu dem fanaane ci yéeféer kon ngay dégg ne kon naafeq dina julli mooy naafeq dina jébbalu naafeq dina woor mooy naafeq dina jébbalu naafeq dina aj Makka mooy naafeq dina jébbalu waaye naafeq xam nga lan la mënut mooy kennal yàlla suñu borom mënul ko saa yu ñu ko àggalee ci boromam mu war faa toog ci tawhid amul ko mënul ko looloo waral bu guddee ñu bàyyi fi ne ñëpp yonent bi dem ci yéefar yi di dund ak ñoom li nga xamante ne nii loolooy seen ngëneel ak seen tawfeex ak seen bëgg-bëgg ngir faagaagal yonent bi kon asalaamaaleykum wa rahmatulah. aboneel suñu chaîne Diwaanu Shakor TV télé bi leen di jox ay lépp loo xamante ne mi ngi xew rek ci diine télé baa ngi ciy dox mbégteem bu am solo kon ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci Diwaanu Shakor TV.